yàlla dafa wax ci xadisul qudsi wax ju doy waar wax ju yéeme ci buñ ko analyser yàlla dafa ne fa wa izzati wa jalali la ansuranna al mazluma walaw baada xiine yàlla ne maa ngi giñ ci sama nguur maa ngi giñ ci sama pouvoir maa ngi giñ ci sama màggaay ne dinaa dimbali ku ñu tooñ donte ne fi ak diir la bu ñu xoolee yàlla li mu waatee fa wa izzati wa jalali dégg nañ ci alquran yàlla waatee wal asr bindee fam dégg nañ ci alquran yàlla waatee wa shamsi wa duha wa leyli wa tiini yi yëpp ay waat la waaye yaa ngay gis ne yàlla day waatee ci mbindeefam waaye fii yàlla waateewul ci mbindeefam ci dignité moom ak honneur am la waatee parce que yàlla li mu yor rek mooy nguuram mu waat mu ne fa wa izzati subhanallah yàlla ne fa wa izzati maa ngi waat ci sama nguur maa ngi waat ci sama màggaay ne la ansuranna al mazlum te nga gis mu def ci laamul tawkid laamul qasam ak noonu tawkid al thaqila mooy que ne wallahi billahi tallahi dinaa dimbali ku ñu tooñ donte ne sax fii ak jamono la loo tuuti gëm yàlla war nga xam ne ki defar univers bii nii defaru ko rek pour nit ñi ñëw rayante fi tooñante fi après mu jeex loolu loo gàtt xel gàtt gëm yàlla war nga xam ne yàlla boobu noonu moom am na lieu de rencontre boo xamante ni dana fa taseeg jaam yi régler seen situation te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne suba yawmal qiyaama tànku jaam bi du déplacé wu lu dul ne laaj nañ ko waxtu bu nekk ci lan la ko defoon alal bu nekk ci lan la ko dugaloon waaye tamit benn jaam du dugg aljanna lu dul ne lijjanti nañ digganteem ak morom. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilah rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilah wal abdulillah wa salaatu wa salaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli wal jah. إلهي لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم يا همة الشيخ احضري لنا في هذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñi yéen ñu ñuy suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci benn point boo xam ne message la bu ñu jagleel képp ku ñu tooñ képp koo xamante ni dañ laa ëpp doole tooñ la moo xam ki mën fayu la moo xam ki mënut fayu yépp message bi nii yow yaa ko moom waaye naka noonu tamit xupp la ñeel ki nga xamante ni day tooñ yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci xadisul qudsi mu ne ana maa al mazlumi xatta yu addiya xaqahu mu ne man maa ngi ànd ak ki ñu tooñ fi ak delloowuñ ko àkkam tooñ mooy benn mbir moo xamante ni bàkkaat bu mu mënti doon boo yéree ci biir di nga fa fekk tooñ maanaam tooñ bàkkaat la waaye bàkkaat beneen bu mu mënti doon itam boo duggee ci biir da nga fa fekk tooñ xam nga ne ki sàcc dafa tooñ ki fen dafa tooñ ki tuumaal wala jëw wala mu dem rey nit wala mu agressé wala leneen lu mu mënti doon da ngay gis ne rek dafa tooñ kon tooñ mën nañ wax ne moo fees dell ci kaw suuf jamono bu nekk nag tooñ yi dañuy ëppante rek waaye tooñ mënta denc ci kaw suuf moo tax yàlla subhanahu wa taala mu wax mu ne walaw yuaxidu llahu nnaasa bi zulmihim ma taraka alayha min dabba walakin yuaxiruhum ila ajalin musamma fa ida jaa ajaluhum fala yastaxiruuna saatan wala yastaqdimuun yàlla ne bu fekkoon ne damay def saa yu nit tooñee rek ma fayul ko ci saasi dayook li mu tooñ mu ne kon suuf si benn mbindeef dootu fi des waaye li am mooy yàlla dana feeñal bàkkaatu ki tooñ ci kaw suuf dana ko fayul waaye fayu bu yamandi la lim koy fayul li gën a bëri suba yowmal qiyaama la waaye yàlla subhanahu wa taala moom dana fayul ki ñu tooñ muy ci àdduna muy ci àllaaxira Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis mu ne ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yowmal qiyaama mu ne wattu leen tooñ ragal leen tooñ mu ne ndax tooñ ay lëndëm yu bëri lay doon suba yowmal qiyaama waxul sax zulmatun lëndëm lay doon waaye dafa ne zulumaatun yowmal qiyaama ay lëndëm yu bëri lay doon suba yowmal qiyaama yàlla nañu yàlla musal ci lëndëmaayu yowmal qiyaama yàlla wax ci alquran ñaari mbir ñeel képp kuy tooñ te tooñaange dafa yaatu torop nit dina sax ci tooñ te du xam ne dafa tooñ di nga mere nit sax fekk yaa ko tooñ nga jàpp ne moo la tooñ nga mere nit fekk yaa tooñ sa bopp yooyu yëpp dafay am moo tax seetlu ak ragal ak moytu mooy tax nit ki du ci mucc moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ittaqu zulma na ngeen ko ragal loo ragal da nga koy bàyyi xel yàlla dafa wax ci alquran
mu ne inna allaha la yuhibbu zalimin man yàlla day bëgguma tooñkat ku yàlla bañ moom pour man rek halkaane ak musiba foofu la yem waaye beneen bi mu ci teg moo gën a doy waar mu ne ala laanatullahi ala zalimin yàlla dafa ne sama rëbb sama malheur sama mbugal ñeel na képp koo xamante ni tooñkat nga ku yàlla ne maa ngi lay rëbb ku yàlla ne préparel xamal ne sama mbugal dana dal ca kaw kooku noonu mooy ki gën a xalaku mooy ki gën a texe xadi ci biir nit ñi yàlla nañu yàlla musal ci tooñ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne laa yantiqu anil hawa yàlla wax na ne du wax ci neen moom moo wax mu ne ittaqu daawatal mazlum walaw kaana kaafiran Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ragal leen moytu leen ñaan ak ku ñu tooñ mu teg ci ne même bu dee yéeféer la même bu dee koo xam ne gëmul yàlla sax fii ak dañ kaa tooñ moom li yàlla waxoon ci début ba rek mooy maa ngeeg moom fii ak delloowuñ ko xaqam kon ndéem koo xamante ne gëmul yàlla buñ ko tooñee yàlla day farak moom waxuma laa koo xamante ne gëm na yàlla waxuma laa koo xamante ne mu ngi góorlu ci xàq yàlla yi kooku war nañoo bàyyi xel ci tooñ ko surtout nag fekk ki koy tooñ ñaari mbir yi la àndal tayeef moo ko tey waaye daf ko ëpp doole ëpp ko pouvoir di ko won kooku ala kulli xaalin ci kaw suuf yàlla dina ko won doole dina ko won ne man maa moom nguur waaye dina ko won ne tamit man maay kii ànd ak képp koo xamante ni dañ kaa tooñ dañ kaa doye dal Yonent bi ne moytu leen ñaan ak ki ñu tooñ donte ne yéeféer la mu ne ndax digganteem ak yàlla du am benn intermédiaire audience direct lay am bu waxee allahuma rek yàlla daf koy nangul moo tax mu nekk ku néew doole mu nekk ku am kàttan mu nekk borom xam-xam mu nekk sax yéeféer moytul di tooñ ndax saa yu ñaanee rek Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ñaanam kenn du ko delloo yàlla dafa wax ci xadisul qudsi wax ju doy waar wax ju yéeme ci buñ ko analyser yàlla dafa ne fa wa izzati wa jalali la ansuranna al mazluma walaw baada xiine yàlla ne maa ngi giñ ci sama nguur maa ngi giñ ci sama pouvoir maa ngi giñ ci sama màggaay ne dinaa dimbali ku ñu tooñ donte ne fi ak diir la buñ xoolee yàlla li mu waatee fa wa izzati wa jalali dégg nañ ci alquran yàlla waatee wal asr bindee fam la dégg nañ ci alquran yàlla waatee wa shamsi wa duha wa leyli wa tiini yi yëpp ay waat la waaye ya ngay gis ne yàlla day waatee ci mbindeefam waaye fii yàlla waateewul ci mbindeefam ci dignité am moom ak honneur am la waatee parce que yàlla li mu yor rek mooy nguuram gi mu waat mu ne fa wa izzati subhanallah yàlla ne fa wa izzati maa ngi waat ci sama nguur maa ngi waat ci sama màggaay ne la ansuranna al mazluma te nga gis mu def ci laamu tawkid laamul qasam ak noonu tawkid al thaqila mooy que ne wallahi billahi tallahi dinaa dimbali ku ñu tooñ donte ne sax fii ak jamono la yow ki ñu tooñ ñu ngi lay bégal ne yàlla moom mu ngi ànd ak yow waaye yow miy tooñ ñu ngi lay moytuloo mer ak yàlla ci sa kaw yàlla wax ci alquran ne wa sa yaalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibun mu ne wallahi xal naa xam tooñkat yi suba ci ban parti la ñuy féete mooy parti bi gën a yées ndax yàlla wax na ci alquran mu ne wala taxsabanna allaha gaafilan amma yacmalu zalimun yàlla ne bul foog benn yoon yow mi nekk ci àdduna ak yow tooñkat bi mu ne bul foog benn yoon ne man yàlla dama sàggane jëfu tooñkat yi maanaam li ñuy def dama kaa sàggane nii bàyyiwuma ci xel yàlla ne déedéet innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi al absar yàlla ne dama leen di may temps rek benn jamono boo xamante ni bés boobu noonu bët yeeg xol yi làmmiñ yi ci di la ñuy jaxasoo ndax tiitaange mooy bés bi nga xamante ni ku ëmboon sax dañ ciy wasin xale bu judd woon bees sax da ngay bejjaaw yow ma bés bu ragallu la nit ku nekk na ci bàyyi xel loo tuuti gëm yàlla war nga xam ne ki defar univers bii nii defaru ko rek pour ñun ñu ñëw rayante fi tooñante fi après mu jeex loolu loo gàtt xel gàtt gëm yàlla war nga xam ne yàlla boobu noonu moom am na lieu de rencontre boo xamante ni dana fa taseeg jaam yi régler seen situation te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mu ne suba yawmal qiyaama tànku jaam bi du déplacé wu lu dul ne laaj nañ ko waxtu bu nekk ci lan la ko defoon alal bu nekk ci lan la ko dugaloon waaye tamit benn jaam du dugg aljanna lu dul ne lijjanti nañ digganteem ak moom kon nañu ragal yàlla bàyyi xel ci jamono boobu noonu moytu tooñ surtout tooñ bi nga xamante ni diggante jaam bi ak jaam bi lay dox xam nga jaam bi boo ko tooñee moom nga tooñ directement waaye tooñ nga yàlla ndax jaamu yàlla la dafa mel ni tey ku ñëw jàpp sa doom dóor ko ak lu doom ji mënti def Baay Ñas radiyallahu anhu mu ngi wax ci ruuxul adab mu ni fa lasta tarda man yadurru abdaka wa in asa fattaqiyan rabbaka
mu ne nekkoo kuy gërëm bu ñu dóoree sa doom wala ñu tooñ ko mu ne même bu dee nag moo tooñ mu ne kon nag naga ragal sa borom ndax fa inna dal xalq ibadallah fala tadur axi ibadallah mu ne xamal ne mbindee fii ay jaamu yàlla lañ kon bul tooñ jaamu yàlla yi maanaam bul tooñ yàlla ci jaamam yi kon nañu moytu àq bi nga xam ne day dox diggante nit ak nit waaye nañu xam ne ci ginnaaw tamit àqu yàlla dafa denc ndax mbindeef bi njabootu yàlla lañ tabaraka wa taala tooñ nag dafa bokk ci bàkkaat yi nga xamante ni yàlla du ko yéexal ci kaw suuf la koy njëkk a defee boo xoolee ci alquran suratul kahf yàlla mu ngi koy wax loolu pour leeralal la mu ne amma man zalama fa sawfa nu'adhibuhu thumma yuraddu ila rabbihi fa yu'adhibuhu adaban nukra mu ne xamal ne ki tooñ moom danañ ko mbugal ci kaw suuf waaye dinañ ko delloo si yàlla subhanahu wa taala mu mbugal ko mbugal bu gën a tar mbugal boobu noonu moo taxoon am noon na jamono ma doon woy benn woy mani fa billahi lam yughfal li baaxin wa xaasidi yaral ajra fi dunya shadidan wal axira ma ni maa ngi gën ci yàlla ne ki nga xamante ni dafay tooñ wala ki nga xam ne dafay iñaane kooku yàlla du sàgganee payooram mukk dana ko fay ci àdduna fay ko ci àllaaxira moo tax dañuy wax ne ku iñaan ñaari yoon lay dee waaye naka noonu tamit tooñkat bi ñaari yoon lañ koy fay danañ ko fay luy giifalee merak ki mu tooñ ci kaw suuf waaye tamit bu demee yàlla dina ko mbugal ndax mooy li ma wax rek ñaari mbir la làkk mooy dafa tooñ jaam bi tooñaale boroom jaam bi tooñ na jaam bi ndax ba mu ko tooñee kooku am na lu mu naqari am na lu ko naqari mi nga xamante ni moom moo sàkk jaam bi tamit nga ñëw tooñ mbindeefam boobaa tooñ nga ko moo tax di nga am mbugalu àdduna di nga am mbugalu àllaaxira yàlla nañ ci yàlla musal ni nit simple di tooñee moroomam noonu la soxna di tooñee boroom këram noonu la boroom kër di tooñee soxnaam noonu la waajur di tooñee doomam noonu la doom di tooñee waajuram ainsi de suite waaye noonu la tamit président ak gouvernement ci boppam di tooñee citoyens yi nga xam ne moom leen jiite waaye dañuy wax rek amul benn buur bu fi mës a nekk fi pirlu muy Firawna ak ñi ko jiitu ak ñi ñëw ginnaaw lu dut ne yàlla halak na leen yàlla mbugal na leen ci kaw suuf njëkk dee di ñëw moom la alquran di duñu naan wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatan wa ansha'na ba'daha qawman akharin yàlla ne bëri na lu ma effacé lu ma màbb xeet boo xamante la ñu woon ma jële leen fi indi fi ñeneen muy nguur gi muy citoyen yi bu fekkee ne dañuy tooñ rek yàlla dana leen mbugal jële leen fi indi fi ñeneen ñoo xamante ni ñoom ñooy doxal politiku yàlla ci kaw suuf nañ ci bàyyi xel muy ñu jiite muy ñun ñi ñu jiite tamit ku nekk ci ñun rek na jël xàq bi moroomam moom mu jox ko ko am na ay nit nag ñoo xamante ni tooñ gi ñu leen di tooñ metti na ci ñoom ba munuñ kaa muñ waaye nañu muñ rek xam ne dafa am ñaari façon wu nit ñu nekk ci kaw suuf gis nga ki nga xam ne dañ kaa tooñ mu fayu yàlla wax na ne kooku amul yeddange yàlla wax na ne wa in aaqabtum fa aaqibu bi misli ma uqibtum bi wala in sabartum la huwa xayrun lissabirin yàlla ne bu fekkee tooñ lañ leen na ngeen fayu dayoog liñ leen tooñ mu ne waaye bu ngeen muñee xam leen ne moo gën gis nga ñu tooñ la nga fayu dayoog liñ la tooñ yombul moo tax jaam bi li mu am buñ ko tooñee mooy mu ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla taxawu ko moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax sànq ci début vidéo bi mu ne nañu moytu ñaan ak ku ñu tooñ am na benn ñaan boo xam ne ñaan la boo xam ne pratiqué nañ ko xam nañ résultat bi si nekk ñeel képp koo xam ne dañ koy tooñ mooy allahumma in kuntu aajizan fa anta qadirun unsur abdaka alfaqir ala abdika aljabbar li muy firi mooy yàlla bu fekkee ne man lottu naa yow de ko am kàttan nga dimbalil sa jaam bu xeebu bi ci kaw sa jaam bi nga xam ne dafa fi pirlu allahumma in kuntu aajizan fa anta qadirun unsur abdaka alfaqir ala abdika aljabbar waaye lii dañ koy wax rek ne nit ki am na droit fay waaye bu jéggalee moo gën yàlla wax na ci alquran mu ne wal kaadimina al ghayza wal aafina an innaas wallahu yuhibbu al muhsinin mu ne ñi nga xamante ni seen ghayz mooy seen mer dañ koy nëbb dañ koy wann mooy ñi nga xam ne dañuy may doomu aadama yi aafiya duñ leen ñaanal lu bon duñu fayantoog ñoom ndax gis nañ ne jaamu yàlla lañ yàlla ne wallahu yuhibbu al muhsinin man yàlla de ku bëgg ñu baax leen yàlla wax na ne tamit wala tastawi al hasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa ida alladi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulaqaaha illa alladina sabaru wa ma yulaqaaha illa du hazzin azim yàlla ne xamal ne lu rafet ak lu ñaaw duñu tolloo mukk mu ne bu fekkee noonu dafa am sa digganteeg jaambur mu ne yow moom na nga joxe li gën a rafet
mu ne xamal ne loolu tamit duñ ko jox wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru duñ ko jox lu dul muñkat yi waaye wa maa yulaqaaha illa du xadin azim maanaam muñ ak jéggale ak nit def la lu bon nga defal ko lu baax yàlla ne loolu duñ ko jox lu dul koo xamante ni ku rëy cër la yawmal qiyaam gis nga li yàlla dëxal ki ñuy tooñ suba yawmal qiyaam ki ñuy tooñ bu ko xamoon day yàkkamti pour ki koy tooñ di yokk ay tooñam ndax xéewal yi mu nar a am waaye tamit bu nit kiy tooñ xamoon li ko yàlla dencal suba yawmal qiyaam dana fexe depuis léegi mu bàyyi tooñ te sàkku ñu jéggal ko depuis léegi balaa mu koy yóbbu yawmal qiyaam ndax buggal gi tar na lool waaye nañu xam ne suufi bi nit ki nga xamante ne moom mooy nit ki jikkowoo jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy que ne buñ la tooñee nga baale yow nga baale sa xaq dara du la ci fekk lu dut ne yow yaa ngi tooñ yàlla subhanahu wa taala dina la baal waaye dina yëkkati sa payoor suba yawmal qiyaam ànd ak ne nit ki am na plein droit buñ ko tooñee mu fayu dayoog liñ ko tooñ bu ko mënut mu ñaan yàlla ñëwal ko ndimbal yàlla nañu yàlla musal ci tooñ te musal ñu tamit ci tooñkat yi bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh